nen nag dinañ joyal ci bayaan bi lu bëri aaya bi mooy inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan aaya boobu dafa nar a tënk lenn ci liñ bëgg a wax wala sax lépp mën na ko tënk ndax aaya bi daf ñuy digal maandute moo ubbeeku li nga xam ne coow lu bare la ci Sénégal mooy pétrole bi fi feeñ yàlla bu ci cat dugg sax ba duñ ko mujj jëriñoo ndax bëri na coow lool ba jéggi dayo te loolu dara waralu ko ludul ña ko séq ci seen biir jëflante ba rataxul rafetul leerul nee na Sénégal nag war na jàng lu bëri ci réew yi nga xam ne ñoo ko jiitu ci pétrole te pétrole taal seen dëkk nee na loolu Sénégal daf ci war a jàngee lu yaatu dëgg la nag am na réew yu am pétrole alhamdulilah amuñ ca jafe-jafe ba seen dëkk ba tàkkul waaye nag am na ci yoo xam ne fii ci Afrique bokk réew yoo xam ne ñoom bokk na ci li taal seeni réew mooy pétrole mooy gaz mooy xëccoo ba mooy tamante dëmm ba mujj kenn ci ñoo mujj koo jëriñoo dañoo mujj di reyante tubaab yi ñëw di ko manque di yóbbu loolu Sénégal war na bàyyi xel ba yàlla bu mu ñu tàkk te dafa mel ni nag coow lii di tàkk dama ragal ne lool daf ñu nar a yóbbu ci lu mel noonu parce que ampleur bi mu commencé jël da lay leer ne lii dafa commencé dépasser réew mi te loolu baaxul ci am réew nee na pétrole nag dëgg la bu feeñee Afrique daa bari coow waaye mënoon naa bañ a bari coow waaye fokk mu bari coow parce que nee nañ daa bari waaye pour wax la ñu yaakaar ne coow lu ndaw lay doon du doon lu ndaw mukk ala kulli xaal ndax xam nañu lan la pétrole di jëriñ ci àddina xam nañu lan la gaz di jëriñ ci àddina su ko defee lu mel noonu nag ku ko am après da ngay xoolaat sa toogaay bu baax a baax moo tax bi nga xamee ne loolu xew na mu am coow lu bari lool coow lu bari li nag ñun liñ ci gëstu bokk na ci li ko waral mooy gis nañ ni am na benn tubaab bu tudd timis daan naa ko tooñ waaye léegi dootuma ko tooñ ndax man dama ne timis moom bi ñu xam ci wolof fu mu nekk rek dafay soxla làmp sa dëgg-dëgg timis moom fu mu jotee dafay soxla ñu am làmp parce que xam ne ni ci lëndëm leen jëm loolu dama ko daan tooñee rek mais turam moom ci wolof ni mu dëppoowee wane na ne fu mu dugg war nañ ko leeral rawatina moom bu nekkee nit koo xam ne dañ ne dafa bëri ay njuuj njaaj yu mu def ci Afrique lool réew yu bare dafa jaar te yu bëri yum jaar dañ ko tuumaal ak njubati lu bëri lool ba ay plainte yu bare tege ci ndoddam ba am sax ay réew yu mu mënul teg tànkam ci àddina bi c'est-à-dire kooku tamit nit la koo xam ne ku jara bàyyi xel lu ko nit défendre nga bàyyi wàlle xel ne am na ay tubaab yoo xam ne ay nitu intérêt lañu li tax mu tuddee boppam ne moom mooy parrain wu Afrique parce que marché yi muy am ci Afrique mënu ko am ci tubaab yi parce que xam na ne moom ab dóorkat la loolu nag bu ko ci tubaab yi nande Afrique la jublu si nee na mooy seen bàyyi ci wàllu économie te lu bëri ci réew yooyu da leen di nax kooku dafa créer benn entreprise bu tudd Petrotim ñëw Sénégal ñu may ko ndigal pour mu gëstu ndax pétrole am na fi wala gaz te loolu jafewul wër rek ndax am na wala amul jafewul mais loolu loo bari doole mënoo dugg ci am réew mukk di fa jeex pétrole wala gaz lu dul ne dañ laa may autorisation pour nga def te loolu foog nga signé ak ñoom contrat ci ñaata at nga koy def te contrat boobu boo paree foog mu am décret présidentiel boo xam ne président bi moo koy signé nga sañ ko dem su loolu amul loo bare kattan mënoo koo def ci benn réew moom nag chance boobu la am mooy dugg na Sénégal créé fi entreprise 2012 ci biir 2012 boobu mu am ci licence bu ko may mu mën a jeex pétrole loolu rek jaroon na xoolaat ci at mi nga créé entreprise at moomu nga am ci ñu may la autorisation jaroon na bàyyiwaat xel bu baax pour ñiy wax ni mbir mi war nañ ko leeral effectivement lu jaral leeral la rawatina nag bu fekkee yow ni nga ko amee mooy jamono yi ñu lay jox sa contrat boobu yaag doomu président bi ay xarit ngeen lëngoo di dem ak dikk te nit ñi xam nañu président bi fi nekkoon fi doom ji yeggoon ci moom ak influence bi mu amoon ci état bi ak doole bi mu amoon ci état bi loolu lu jaral leeral la sa dëgg-dëgg rawatina nag boo nekkee nit koo xam ne ñu waxaat encore ne wóoluwuñu la parce que sa jikko rafetul amuloo diine gëmoo yàlla réew moo dem da ngay fexe kotuwaayu ñi nga xam ne ñoo jege nguur ga nga jëflanteeg ñoom wut ci marché yi fexe ñi nga mën a nax nga nax leen yóbbu seen alal loolu bu ci laxasuwaatee day nekk beneen affaire yàlla def régime boobale jóge fa
beneen régime bi ñëwaat mu lëngoo waat ak rakku président bi nekk xaritam te ku ne xam ne ne deret ak morom président ak rakkam bi mu bokkal ndey ak baay ku ne xam ne ne am na influence ci état bi lool foo taxaw ñu ne kii rakku président la loolu am na lu muy tekki ci am réew nga lëngoo waat ak kooku président boobu mayaat la décret bu lay may nga mën a jeex parce que les contrats rek nga amoon tey ñu mayaat la décret parce que da nga ànd ak ci lan moo tax nga nekkoon xaritu doomu président boobu lu tax tey nga nekkaat xaritu rakku président bi ba mën ko nommer poste ci sa entreprise bii ba nommer ko sax mu jiitee la sa entreprise fii ci Sénégal loolu lu jar a leeral loolu nag moo tegi ci ndodd timis moo tax ñiy wax ne na leer lu normal la parce que ñaar ñii ñëpp diggante ñaari président yu jege yii nga xamante fa ak doomu président bi xaritoog moom am fa contrat laata décret di génne régime ba daanu nga lëngoog bii fi nekk xaritoog rakkam ba nommé ko poste am décret ba yow say mbir ku la wax ne waruñ ko leeral te dëgg-dëgg kenn xamul lool waaye loolu moom lu jaral leeral la su ko defee loolu nag moom moo nekk coow li ci Sénégal rawatina ba mu paree ba téye kayit ya ñu tuumaal ko ne moom nekkee entreprise am sax amul koppar gi amul kattan gi amul expérience bi mënu ci dara ci lim laaj maanaam moom daal ab courtier la rek boo xam ne day dugg ci diggante nit ñi ni ñuy jaayee terrain yi léeg-léeg di ci teg dara noonu lay def ndekente moom entreprise am amul kattanu jeex pétrole amul kattanu jeex gaz amul koppar gi sax mënu ci dara amul benn expérience parce que mësu ko def loolu yëpp bokkaat ci li ñu teg ci sa ndodd nga albatiku jaayaat ko fa mu albatiku kayit ba du ko joxoon mu jël kayit ba dem jaay ko beneen entreprise te mënu ko woon a delloo Sénégal bu dee mënul xam nga loolu yëpp bu fekkee tege na ci pétrole bi loolu luñ war a leeral la te dëgg-dëgg moo tax tim ñi koy défendre war nañoo def ndànk ci moom bu baax bàyyil xel ne tubaab bii ngay jéem a défendre moom am na loo xamul ci moom te yii ñu wax ci moom te weddi wuñu ko nag yooyu leeragul ci bopp nit ñi te man yooyu dégguma kenn ku ko wet moom kay dañu naan ña fi njëkkoon ñoo ko signéel ñu njëkk ñi mujjee ñëw ñoo signé décret bi doonte ñoom ñoo signé woon contrat bi kon nangu nañu ñaari lëngoo yi mu def ak ñaari état yëpp encore tamit jaay gi mu jaay lépp génn ci ba set wicc xaw na jox dëgg ñi wax ne moom amul expérience bi amul kàttan gi delloo gi mu ko delloo te defu fi li nit gis loolu firndeel ne moom li ñu koy tuumaal waroon naa taxaw mu leeral ko ba xam est-ce que mérito na ñu jox ko licence bu koy may pour mu dugg fii ci Sénégal di jeex ay pétrole ba dem di ko jaayaat ñeneen ba di ci gagné ay milliards yi milliards loolu nag bu amee am na benn sénégalais nag wax dëgg yàlla yu ko doon kaas doonte ay homme politique la ñu te xam nga politicien Sénégal moom kàddoom jarul doon sotoom kenn du ci wax parce que ñoom seen kàddu ba nu ko jaayee askan wi yàgg na ñoom nguur a leen gënal seen kàddu moo tax lii lu néew ci ngor la ñu dese wala jom bu ñu ko ñemee wax ndax ku mën a jàkkaarloo sawu askan wax leen lu dul dëgg soo toogaatee di leen coow ci pétrole duñ la dégg lu néew ci ay journaliste itam ñoo ci wax te ku ne xam ne ne journaliste Sénégal léegi ñoo politiciens yi ñoo bokk mbuus parce que journalistes yi jàng nañu mais amuñu koppar bu ñu taxawalee ay organe de presse dañuy mujj ay homme politique wala ay politiciens bokk ñoom ñooy taxawal ay organe de presse dénk leen mais ki la abal ba fi ka neex ngay xool wa ilaa bu la ko dénkul mu lay financé journaliste boobu nag kuy xaar ci moom mu di la leeral ci yu mel noonu da ngay nax sa bopp moo tax daanaka ñu néew ci doon wax waaye taxul Sénégalais yi sax bàyyi leen xel mais organe de presse bi tudd BBC nekk ca Angleterre waaye itam nag ki def documentaire bi BBC Afrique la maanaam ñoom seeni bànqaas dafa law fu nekk ci àddina bi BBC Afrique bii nga xam ne moo féetee ñun fii ci Afrique moom moo dem gëstu ci pétrole bi soxna si ko def benn nigérienne la nee na daanaka def ni ci gëstu 1 an loolu am na lu ñuy tegtal ci ñoom bàyyi xel gi nu bàyyi xel ci lii te ñun bàyyiwuñ ci sax xel yow dëkkoo Sénégal nekkoo mu jaral la nga coûter 1 an sa temps pour di gëstu pétrole Sénégal nan la duggee ak nan la génnee ba def ci reportage documentaire boo xamante ne nii daanaka xaw na siiw ci àddina yépp loolu da lay won ne affaire bi ñun ñoo ko téyewul que lu sérieux la mais lu sérieux la ci biti parce que ñoom xam nañu li pétrole di pesé mais ndaw soosu dafa bokk ci tuuma yi mu teg ci ndodd Franck Timis yii ma doon wax léegi wane ne moom bokk na ci li ko may licence boobu xaritoo gu muy xaritoo ay doomu président ak ay frère président ci la jaaree ba ñu signéel ko contrat may ko décret waaye mérito wu ko amul koppar gi amul expérience bi moo tax mu ñëw lëngoog rakku président lëngoog doomu président bi fi newoon
ba ñoom ñaar ñëpp ñu signal ko contrat signal ko décret mu ñëw di jeex te amu ci expérience nan la mujj def 90% yëpp mu jaayaat ko Timis te Timis moomu kat mooy patron wu Petrotim loolu kay dara gënu ko yépp jaayaat ko beneen entreprise am boo xam ne Timis Corporation lañ koy wax jaay ko 90% yëpp daal di raxasu ba set wicc loolu xel nangu ko jël licence ba pare jaayaat ko ba mu jeex tàkk pare ci boo mënatul kay dellool waa réew ma ne leen mënatuma Timis moomu tamit téye ko daanaka luy jege ñaari at munu caa def dara parce que amul kàttan gi xamul pétrole jàngu ko maag mooma yëpp moo xam ne affaire bi kat app bi ñu ko jox ci contrat bi bu yëgsee da koy ñàkk te lam ca bëggoon amu ko ca mu dem seeti waat beneen entreprise bu mag bu ko mën bu ñuy tuddee Cosmos ñoom ay américain lañu ñooñu nag ñoo feeñal mbir daanaka Cosmos moomu nag le signé jaay ko 60% kooku nekk actionnaire majoritaire léegi nag 60% yooyu nag moom moo tax mais américains yi dañu di réew moo xam ne ñoom seen dërëm fu muy dugg day leer buy génn it day leer contrat boo signé ci bit loo ko def ci dërëm da ngay ñëw ba fii nga leeral ko ñu def ko te ñoom dañ koy jox seen presse bi ñu leeral ko ñooñu ñoo feeñal lépp bi nga xamee ne signé na nag ñu jaay ko 60% te Timis moo ko jaay ñoom dañ caa perte milliards yu bare yoo xam ne daf ko fay Timis ci jaay gi mu ko jaay rek pour mu ñëw di wër Cosmos dafa ñëw jënd licence ci Timis fay ko ay milliards fay ay milliards léegi nag américains yi comme gis neen ne Cosmos mi ngi génne lu ëpp milliards ci xaalisu Amérique dinañ xam lii fan la ko dugal mu dem jébbal leen contrat yaag décret yaag yëpp ñooñu tamit seeni journaliste dem jël ko am ci journaliste sénégalais bu ca bokk di ko génne loolu moo tax mu xaw a siiw ci àddina bi siiw looloo tax ndaw si dem def ci nag reportage wane ne c'est comme 60% donc la Cosmos ñàkk ay milliards kon 90% yi nga xam ne Timis daf ko jënd ci Petrotim war na ci ñàkk ay milliards yu bëri milliards yooyu fan la war a nekk loolu lay laaj te jaay ak jënd boo amee ci diggante entreprise boobu ci réewum jàmbur ci ressource jàmbur war nañ ko joxe taxe encore jeex bi moom amul fay dara parce que risque la waaye boo demee bay jaay nag boo mënul jeex rek da ngay bàyyi parce que jeex bi gratuite Sénégal mën na la jox licence gratuite doo fay ngay wër waaye nag boo bëggee jël nag licence bi mu la jox nga di ko jaay keneen ci ay milliards da ngaa war a fay taxe léegi nag loolu lañ ne ko yow taxe yooyu lu tax fayoo ko su dee fay nga ko fan la dugg ndaw soosu bokk ci li mu wax ci reportage bi ne ñoom fay nañu sax taxe yooyu mais dañ ne ñu ngi ko dugal ci beneen entreprise bu tudd Agritrans ñu ne entreprise boobu rakku président bi moo ko moom ñu ne waaw entreprise privée naka lay jëlee ay taxe te du état léegi nag loolu mooy tuuma ju rëy ci loolu nekk coow lu rëy loo xam ne jéggi na tayo ndaw si wax ko loolu c'est normal sénégalais yi laaj ne lii dafa war leer ndaw si lu bare wax na ko ci reportage moom moo dem ba génn sax wax ne rakku président bi jàngul pétrole xamu ko waaye moom ab consultant lañ ko defoon foofu te xamul pétrole di ko fa fay lu ëpp 10 millions ak ñeent ñoom ñu ne loolu da leen a jaaxal parce que loo jàngul di fa touché salaire bu toll noonu signé fa contrat wu 5 ans presque 400 000 moo ko moyen mu am 1 milliard ci 5 ans yooyu ci contrat boobu loolu dafa jéggi daay loolu ci tuuma yi mu teg ci kawam la doonte weddi ne lépp ñu bàyyi ko xel waaye li mu ci jublu woon rek mooy pour leeral loolu wane ne reportage bi lii la doon wax encore tamit ñoom ñu weddi ko ne loolu amul waaye tuuma yooyu daal moom la ñu teg ci ndoddam wax nañ ne sax nag bi nga xamee ne Cosmos mii Timis jaay na ko 60% yi 30% yi mu dese moom bi mu demaatee ba ci digg bi mu tële dafa demaat jëliwaat beneen société bu tuddaat BP jaayaat ko 30% yi mu dese kon moom jeexal na takk ni Petrotim jeexalee woon noonu la Timis jeexalee waat jaay na yëpp jaay na 60 jaay na 30 90 jeex na léegi moom raxasu na ci bakkat mais lan moo ko dese ci pétrole Sénégal dafa jaar ci suuf moo BP signé fa contrat redevance maanaam moom am na pourcentage bu muy am ci pétrole Sénégal bi durant 40 ans 9 milliards jàpp 12 milliards yoo xam ne day dem jaaxaan réewam après BP di ko versel moom ci comptam te deful dara lu dul jël ab licence Sénégal jébbal ko loolu lañ ne ay scandale la yoo xam ne lu mat a leeral la ci am réew loolu nag ku xamul nu mu demee rek mooy wax ne loolu jarul leeral mais affaire bi lu louche la lu jara leeral la salaire yu toll noonu ku ñu koy fay te defoo loolu ndàmpaay gu toll noonu ku ko am
ñu jiiñal leen ne la entreprise ba nga yore taxe yan waroon a jaarale fay ko réew ma entreprise ba ñu ko dugal ba ñu toppee transaction yi dafa dugg ci entreprise boo xam ni rakku président moo ko moom te entreprise privée la yooyu tuuma dafa rëy te loolu ay milliards ndaw si moom bi mu tënkoo gëstoom yëpp ba mu jeex daf ko tuddee scandale à 10 milliards de dollars maanaam scandale la boo xam ne ci xaalisu CFA juróom benn junniy milliards la ci xaalis bii nu yore ñun juróom benn junniy milliards nag dëgg scandale boobu dafa jéggi day mësul am ba nu dalee di dégg ay scandale ba léegi régime bii fi nekkoon bi ñu leen di topp taux bi gënoon a kawe te jaaxaloon ñu ñetti junniy milliards la woon donte ca mujj ga yeggatu fa waaye somme bu rëy la woon ci Sénégalais yi ñuy dégg ñu naan ñetti junniy milliards u Sénégal dafa sànq parce que Sénégal nag dépense u Sénégal ci at mi ñetti junniy milliards kooku ñaaram yoo xamante ne taxe amu ci impôt amu ci patente amu ci lépp lu réew mi waroon a jël ñu bàyyi ñëpp jox leen seen dépense ñaari atu yàlla loolu du xaalis bu ndaw ci Afrique loolu la ñuy wax ne diggante jaay ak jënd bii nekk ci Timis Petrotim Cosmos BP seen diggante boobu ak société rakku président bi laqal nañ ci diggante boobu ñoom juróom benn junniy milliards ci CFA dugg na ci seen diggante réer yoo xam ne Sénégal mënoon na koo gañe ndaw si moo tënku loolu ci reportage am gis nga loolu yëpp bu ñu doon leeral contrat yi tey jii kenn du sikk sàkk naan est-ce que li ñuy wax am na wala amul américains yi ñoom dañu noppale ñoom contrat boo signé ci àll bi wala ci biir dëkk bi ay milliards di ci nekk da nga koy jox état mu déposé ko journaliste bu mu mën a doon am sa carte de presse nga nekk journaliste bu wér soo ñëwee information boo bëgg dañu la koy jox nga xam génn wax ko waa réew ma yëpp ñu xam ko kenn du am benn jafe-jafe mais Afrique du ñu def lu leer te du ñu leeral mukk moo tax conscientiser nit ñi baax na waaye nag ñaara du dalal coow li de kupp nit ñi itam du ko dalal réew yi taal pétrole bi li ko taal mooy dañ caa noppi woon noppi gu jiggi dayoo ba ñu dem ba exploitation bi des nag coow la wunni moo tax léegi-léeg nga dégg ko ay nitu diine sax dañ koy wax ne pétrole bi toq sax génnagul coow li toll nii mbaa danañu jig effectivement pétrole nag kenn du ko wax ginnaaw bi mu génnee loolu tamit nit ñi foog ñu xam ko mais yow toq pétrole génnagul ngay signé ay contrat ku mën a signé contrat mën a wax moo tax mbir mi ña ngi koy leeralee balaa pétrole bi di am contrat yi nii signé lan la luñ koy signé nan lay demee lu ca Sénégal di am bécc ko ñëpp gis ko ci ay papier waxuma taxaw ci télé di wax de ci ay papier nga koy def ko ci internet bi ku ci sa gëstu egg nga egg ci ku ci sa gëstu eggul journaliste yi loolu seen métier la ñoom ñoo engagé wu ne ñoom dañ bëgg a jaamu yàlla ci xam-xam bii leen yàlla jox di informer askan wi parce que nit nag boo ko bëggee def jaam biir def ko fexeel mu manqué information nit koo bëgg a def jaam rek fexeel mu manqué information sa jaam lay doon information lu am solo la ci nit moo tax suñu borom wax ci alquran ne du alal mukk ab dëkk te informé wu leen yàlla musul alak benn dëkk lu dul def leen di yónnee ndaw la wax leen lii yàlla signé ak ñoom ci azal laata ñuy ñëw yàlla nee na musuma alak dëkk lu dul yónnee naa leen ndaw ñu leeralal ma leen sama diggante ak ñoom lan moo ñu liyee lan laa siq ak ñoom ñu di ma jaamu te bañ ma bokkaale ak dara c'est comme sunu borom mooy siq ak jaamam boobu di ko sant mu leeralee noonu moom ci boppam moom buur bi di leeralee noonu fa kay fa képp kuy njiit war nga di leeralal saw askan lépp looy def ci seen ndoddu parce que fokk nit ñi xam ne ñii ñuy dénk am réew mi ñoom dañuy dem rek ñeneen ñii ñëwaat même chose la ñuy defaat te toog ba ñuy jóge fi ñeneen ñëwaat naan dañuy traqué ñi fi newoon parce que lañ ko yore woon jubul def ci ñoom lu ëpp juróomi at juróom-benni at Sénégal di tardé waat jëm fan loolu ñaanatuñu yàlla li amoon 2012 di répété wu waat beneen régime ñëw au lieu mu liggéey mu nekk di toppanteeg ay nit di dem police di dem fu nekk loolu dañ ko war a passé ku toog rek nga xam ne da ngay liggéey mu dem sa yoon doo fi nekk di def ay règlement de compte mais loolu nag dafa mel ni loolu mooy saxaar yàlla nañu ci yàlla musal kon daal ñun li ñu leen di digal mooy li leen yàlla digal mooy inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan waaye sunu borom moom li mu leen sant ci alalu jàmbur yi ngeen yore mooy na ngeen ci maandu fu seen kàttan yéggul maandu leen ci dërëm bu ngeen ca moomul delloo leen ko bés dina ñëw ca kanamu borom ba dërëm bu ci waay luubal lu mën a doon di nga ko feeñal
te maandu te yaa ngi koy xamee ci nga leeral mbir mi ba ñu xam ne mbir mi leer na su ko defee loolu nag ñun bokk na ci li nga xam ne bëggoon nañ ko wax ci wàllu pétrole bi xam ne bu fekkoon jëfandikoo nañ maandu te gi suñu borom di digle ak rafetal gi ak way ñàkk ñëpp nga delloo leen seen àq ba yelloo ak ñoom heure bii tey doo dégg ay coow yoo xam ne ñu naan dañuy génn ci mbedd yi di marché du ngeen fi marché tubaab yi bu ñu ko déggee commencé ne dañuy intervenir te seen intervenir ñëpp xam nañ ko mooy ñëw ngecc ci pétrole mooy ñëw gën a sookale xeex bi mooy ñëw am fu ñu féete dooleel leen ñee ca def ñu def neneen kon daal ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk nañu leeral waaye nit ñi itam nañuy mesurer kàddu yi itam di rafet nit mën nga ko wax dëgg te xëy na doo ko saaga ñu ne crise des valeurs bii ñu yegg dafa jéggi dayoo mooy léegi kilifa amatul donte kilifa nag foog ñu bàyyi xel ne moom mooy fexe nag di def lu ko njabootam dul yabe man de gis naa démb bi procureur bi waxee ba noppi génn gis naa nit ñu ko toftalal kàddu yoo xam ne dama yéemu ci yàlla ba président waxee ba génn ñu teg ko kàddu yoo xam ne dafa jéggi dayoo loolu nag baaxul ci am réew mooy dafay dem ba crédibilité amatul ci benn kilifa nawatuñu kenn lépp pëccaxoo loolu baaxul waaye itam nag ñu jiite bu ñu bëggee seeni njaboot weg leen respecté leen nañuy jubal parce que ka nga yilif bu demee ba xeeb la rek am na jikko bu doyadi bu mu gis ci yow dara gënul metti nga yilif nit mu naan kii ma yilif jubul nga yilif nit mu xam ne kii ma yilif du wax katu dëgg loolu pour nga régler seen diggante ñoom ñaar sérieux problème la parce que ndaw li ngay waxal di ko jéem a conscientiser amal lii mu ne la mais xanaa gisoo moom li muy def su ko defee yooyu nag ay crise la yoo xam ne mën na tukkal àddina parce que nit bu valeur am jeexee deseetul dara